arbitre bi sifflé na digënté ñaan xal yi togn na nem togn nem cobra togn na kabar kabar na ñet yoon limousine kabar ñom ñep sëndi mom limousine cherché na wañ ñom sën tay ñom ñaar limousine cobra tourne cobra attaqué na limousine attaqué na ko door na légui doon attaqué attention door door attaqué wa doon na japp daro na ñu ñom ñaar daro na ñu ñaar luma la xon daro rek nga xon limousine limousine buñu mo sal sifflé day dox sa kaw jappna jappna limousine jappna ci kaw japp ci biir duñ ko seug na tecc ñom ñom ñaar dañuy bari dañuy bari ñom ñaar chef chama limousine cobra mais bagarre du rue la def kër ko fañ dal cobra ku ñew taxaw ci kanam mu attaquer mo attaquer la waaw il prend ses initiatives personnellement dégagne cobra dégagne limousine japp na ci japp jappal ñom ñaar ñep ku ne japp na ku ne teer dim na loxo cobra rocc na loxo limousine indi na loxo ci digina yepp cobra teer loxo bi tek ci ci attention cobra lamber na ko lamber na ko ci ci jappum lamber jappum lamber da jënu no jënu no limousine gi door mi ngi door ci suuf cobra japp na dafa ras rat waaw say wacce dina la dekh door na legi rat babu kala kalum biir tek bopam sa satu de ne beus la ngeen dem mais lolu ñu ñu def dafa tek de bopam ci de waaw ma nga bëgg sigi waye cobra lo xam na la ci japp ko ñepp de fu de su ci mom waaw ma nga xol xol lo xam ndax cobra du wacce saxat saxat door na legi cobra door na legi cobra door waaw rasura tagi nonu chercheur waaw dorna leg limousine dorna leg limousine fegat dorno rejat dorna pour waji sigi dorna bu bax rejat cobra dorna ko ndin daf ko mani wicce bop day wicce xalab la non la dañi adu jot luma la waxo la ilaha illallah nana la bu la saxatul nga jom xol daf ko wicce rek tour ko saxata bop daf ko saxat wañ ko